دفعنا إلى الماء الذي قد ما yen mbokki talibé abonné len gaw ngir ngeen mëna jot vidéo yi am solo yi bayeko fi ci Asaliha TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonné bo noppé nga tek ci colosse bi Asaliha TV une chaîne religieuse et culturelle au cœur du mouridisme moy wi ken sey fallu mbacké jumaada xana di santat bu baax té gërëm bu baax té am xel mu dal ci né li nu yaakar yalla mën na dem bis ñu tek ci loxo ndax yeg yeg bi nga xamné yeg nañ ni amna ay julit yo xamné yeg nañ ko té ay talibé doli ci tam jaral leen seen waxtu jaral leen seen becc ak seen guddii lepp luñu yeg né luy défar la ñu génné ko ci mbolo mi bañ mbolo mi pu jot ci léral leen ko borom xam xam yu japp ci lepp luñu yaakar né ak yaq la ñu génné ko ci mbolo mi wan ko wan leen ko léral leen ko am lér ñi xamut won xam ñi ko xamanté mu gëna lér seen bop li dé yoon la wo xamné wi yaakarul na lool ndax lu fi manki won la nak lu fi tumu ranké won la ndax mbir day xew do xam nu mu démé do gi sax ko la ci léral ba nga man ci xam dara bam xey rek kepp ci kaw do xam nokoy lijeenté wanté mel dana yoon wi nga xamné dog ngeen ko mu yoon wu lér wu bax té borom xam xam yépp and ci ak borom xel yi ñu bëgg lu baax lépp ànd ci yoon wi di am na yaakaar lool yàlla yàlla teg ci loxam ci barkib Serigne Touba te gis naa ne mépp mbir fu mbasa xew mu ne saa bu ngeen ci yëkkatee kàddu rek moom faju ga moom burut 100% it dana dem ba xel dal ci jàpp ne dana sotti lu ngeen fi mas a point bu ngeen fi mas a junj rek point boobu gis nañ ne solution am na ca kon nag nam daan demee ca lépp la passé yàlla na ko demee ci lii mii nag day mbir moo xam ne bii ñëpp ci war a taxaw ñëpp ci war a jàpp ndax yàq lay doon koo xam ne gii mën naa bañ a feeñ léegi siine waaye li wérte wóor waxtu muy feeñ bu feeñee bu boobaa kar ko day daal doon lu jafe ndax dana fekk jëmbat ko ci boppi xale yi jëmbat ko ci boppi jigéen ñi te saa boo bëggee yàq àdduna nag yàqal xale yi ak jigéen ñi saa boo leen yàqee rek li nga bëgg a yàq dana daal di yàqu ni nga xam ne saa boo leen jotee defar leen li nga bëgg a defar dana defar kuy bëgg a yàq itam ci ñoom lay jublu loolu moo tax tubaab yi bon yii nga xam ne seen àdduna yàqu na te yaakaaruñu àlaaxira dara ñu fas yéene nag nii seen àdduna yàqoo ñeneen ci des ñëppit seen àdduna yàqoo noonu ndax mbir mii mbir la moo xam ne waxuma la sax l'islam moom taxul may wax waaye ak nit yi dong nangu ko kon ki koy tëral xam nga ne bëggul lu baax kon nag yow mi nga xam ne yaa tax ñu di ko tëral war nga koo teel a yëg war ngaa yeew war ngaa ubbi say bët war a xool jumtukaay boo xam ne bi jàpp nga ne boo ko jëfandikoo loolu dana faju bul bañ a jëfandikoo jumtukaay boobu ba loola faju ndax boo ko defut de lam lay jural ëllëg bu keroogee boo koy rëccu dana metti lool te it boo koy rëccu doo ci man dara ndax lii xalaat bu bon la boo xam ne bii benn bu ko gën bon amut te bu gën a naqari yàlla ci lu mel noonu amut wante nag dafay am loo xam ne day delluwaat ci ñun julit yi nag ndax ñun julit yi turi julit lañ yor melokaani julit dañuy julit di woor daaj màkka dina tasaka di dem jàkk yi di dem jubaay def di waaye nag saa boo tuddee na leen na l'islam am baar rek nga daal gis ñoom jullit yi ñooy njëkk a wane ñooy njëkk a wane ngànt ñooy njëkk a wane gannaaw ndax lii day wërta bett kenn de man de kero bi nga xamee ne def nañu référendum bi di ko wate te ñu dugal ci ay nouveau droit may naa baat bii xamu leen ko de baat la boo xam ne bii de ay nouveau droit lañ wax de te xamu leen droit yi lan la kon nag nouveau droit yi nañ ko leeral bala ngeen ko wate wey na ngeen ko leeral ndax lii kat lu ne mën na cee juddoo te Serigne Touba am na lu mu leen jàngaloon xultu waqad harama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fihlan bi xeyri xilmihi kuy sari fii fa sar nasu dalilun qatai Serigne Touba noonu la ko waxe woon de nee na ab julit bala ngaa def dara na nga ko natt ba xam lu ci l'islam atte lu ci atteb saria nga door koo def dafa araam ci yow ngay def loo xamut te nun lii xamuñ ko kon nag buñ ko watee bañ ko watee nag gis nañ ko daal nañ naka ñu dox tuuti rek daal nga daal di gis ñu daal tàmbali tëral li ñuy tëral ndax ministère bi ko yore xam nga ne gone lañ daan wax ak jigéen rek waaye buñ ci doolee saar baat boobu baatu ñetteel boobu fu mu jóge ah yàlla góor ak jigéen la bind saar mooy lan xam nañ ne loolu lañ bëgg a jubal moom lañ dëxëñ ci biir ndax nag ñoom li ñuy def mooy dañuy copie rek ci France
France tol rek ñu copy en duñ xol sax ba xam li deppon ak suñu jikko ndax li deppon ak suñu diiné bayuñ ci xel té ministère biñu ko jox walay mang koy wo ci Yalla xamal ko ne ko ministère bi nga yor ab dir bu neew la yor lay doon nga bayyi ministère bi dir bu neew nga bayyi aduna bayyi fi nak lo xamni bi nak ya ko def muy lu bon lo xamni bi dañ koy jëfëndiko mu dila fekk fa nga nek ci bir bammel bo taxawé ci kanam Yalla lokay wax digënté si ngay nek ministre ak digënté bi nga nek yow président digënté bi ngay nek ab député di waté loi yi digënté bu gatt lay doon nga def ko wono pi nak faatu bayiko fi do ma démé di ko jëfëndiko mi absaan mu dila fekk fa nga nek ci ëlëk lool day mat na bayyi xel bu baax ndax ñiko fi defoon dé mbolam ñi fi waté won ay loi yu mel noon dé loi yaangi ni ñu diko netli ba légui faatu nañ bu yag bañ denc leen mais loi yaangi dox kon nak lu ci baaxoon dañ ci jot lu ci botone da lay fekk fo kon ma ngi len di wo yeen ñi nga xamne yeena nek ci gouvernement bi ak fu ngeen fi meuna nekke ngeen xamne di as ndir ngeen fi def ndir soosu nak bëgg ak pal wala bëgg waaw goor wala bëgg ay intérêt bo mu la tax mukk nga fa askan wi julli soob len ci lo xamne bo legegi ci bir seen diina da ci yaqo seen aduna yaqo ci balakhira seen alakhira yaqo ci teyit la cey bakkar yeen koy seddo ndax ya teural yoon woowu kon nañ ci baye wat xel julli di nañ am fayda nak ñoom itam xamne li len dal ñoko tek seen bop ndax liñ ko tege seen bop moy waxtu nek da ngay digga na serigne ci wax na ki wax na kilifa yo nga ma koy wax ta sa bu ne nañ delu wat ci laïcité bi nga manam delu wat ci dostour bi sa trew bi xolaat ko la nga xamne 1960 ba legi mi ngi dox mu di éliminer julli yi di len gañ di len toutal di len delo gannaaw muy dox ba legi sa buñ ko bëgge laal julli ñoy bañ ndax ñoko waté ñakoy waté sa tiñ fay waté loi julli ñokoy waté ñoñu nak wax di yalla bu ñooñu ko di joy itam dalay jaxal ndax nak ginaaw ñi koy waté ay julli lañ kenn am fa kenn kudut ab julit ñokoy waté ñoy waté lepp ba li manam kon nak nañ xolaat seen bokk bu baaxa baax xamne li de mbir la mo xamne bayyi wuñ ci xel bëgg pal nak wor leena jo ci li ndax mbir la mo xamne bi de day dem ba alakhira ndax nak teural fi yoon wo xamne yoon wu bon la dooma dama nga soob leen ci ba mëno tuñ ca genn nga faatu wacc leen fi wala ñu faatu jitu la dila fa xaar nga fekk leen fa kanam yalla bo démé ana loy wax ana loy wax yalla sa nguur si ngay nguuru kep mbir su gatt si jar na ci yow nga sacrificer dooma adama yépp duggal leen ci lu bon li loolu mat na bayyi xel bu baax té kilifa yi man nañu wax sax way seen waxi ñaan do nga lay doon ndax li yef yi ay texte la ay loi la loi yi dafa am fuñ koy teggé fañuy teggé loi yi moy assemblée nationale lu té ñu taxaw ci nak assemblée bi ñu tass ko xolaat loi yi teurelat ko ndax mom assemblée bi loi yi ñi teural ndax dafa nek muhaddas lo xamni li mom señ bi kenn señu ko laal té alcorane mi nga xamni ma nga bayiko ci yalla ñu mën ko tek fé duñ ko gestu ñom seen loi yi ñi teural dal kenn waru ko laal kenn waru ko tuddu ha té ñom li ñi teural depp wut ak l'islam depp wut sa ak nité duñu taxaw nak légui xolaat assemblée bi nga xamni fi lañuy tegg loi yi ba li ma naam ndax itam loi yi buñ ko teurulutoon exécutif bi du ci man dara du ci am ben sañ ba bu ko laalé ñu dal ci kaw waye buñ sétané nak bañ teural loi yi ñakoy teural xamuñ ci diina dara bëggun diina ñikoy teural sax xamuñ li ñuy def ñom seen nguur rek lañuy sét manam ndir ci nguuru jaral leen yaq aduna ba aduna jeex ñom dara nekkul leen ci su boba nak kilifa yi liñ man moy fexé nak taxaw assemblée bi ñu xolaat ko nak laïcité bi nga xamné mo gando galan koor julli ñu tégg ko tégg laïcité moy lan luñ ko takk di seen yi ba melni manam dafa lu joge fa yalla li ay nité ko xëtërlon té ñi ko tërëlon manam jublu wuñ ci won dara luma éliminer diiné ji ba do am baat rek légui nak buñ démé ba gëna xam ko bu leer duñ taxaw ci nak jéma dindi li téggi ko ba nga xamné bi nak lepp luñuy def lu nek dañuy am ay loi yu leer yuñ ko tégg yo xamné bi dañ ci mëna taxaw ba kenn duko mëna jalgati waye féké ci ñaan dong la bo leen ñaané bu leen nexé lank lo doon kilifa luñu lay défal ak may lañ koy tuddé té nak ma gis né tapalé wésu wut yow boy waté so amé 51% ña ngay watel ñepp lañ amone dang ko yobale yow doon bour wa julli yi ñom mëna am 95% nga ne leen nak 5% yi fi dess motax yeen mënu leen am baat ba nopi ñu bayiko ci non di continuer 5% yoy moñu té am baat té yow bo ëppulé won ké 1% virgule nangam sax bokku ëppulé won manam ñu ne la ya gañe nga konni yor sax nguur kon nak julli yi ñoo wara xolaat seen bop xamné li la koy dindi doy xulo xex moy la koy dindi moy dem ci fañuy teggel loya fañuy toggé loyé nga fexé ba nek fa mom du jagg na sëriñ mo fay nek wayé ba lañuy falati député ni ñuy falé député yi lañuy ñëk xéx ak ñom manam
ben liste bo xamni bi yaay fal député yi dota am nit ñi ñoy falal seen bop seen député député yi nek fofé ben parti politique du len manal dara ba di len di jënd ba mu len di guer ba mu len di jallé fu ko neexu tay ji bép proposition bo xamni da jogu ci gouvernement bu ak si dañ koy jallalé parce que ñafa nek seen liste bi mo len fa yobbu lool nak lañu wara dindi ba nga xamni député bi buñ koy tann da na doon ko xamni ki dëkk bañ koy tann ñepp dañ xamné mérité na li té dëkk ba koy tannal seen bop mu dem ci assemblée nationale suñ fu ëndé loi bo xamni bi loi bu day gañ diiné bala def dara dana del waxtaan ak wa rewum dana de waxtaan ak kilifaam su fekké waru ko jallalé mu lank ni bi du fi jallé su boba itam ku ko mëna méré do ko mënal dara waye bu fekké ni lañ ko bayiré li ciowli bari luñ bëgg teural lu né ci ay tapal lañ koy teural waté lañu ab référendum dañ ci biir yo xam duñ ko xam bo ëllëgé ci si biir nak buñu ëndé ki nak ciowl né ciob bay waye li wajalon nañ ko bu yagg bayi won nañ ci xel motax tay gis nga ko bayil doti ko amati danté ba nga am permis sar bobu lañ cey def des ci wax goor ba jigen sax sar moy lan xam nga moy tapalé aduna mom goor ak jigen fi nek amuñ ñettel kon nak amna lool buñ ko bëggé teural julit yi buñ bëggé manam am baat ak katan ba man koy dindi assemblée bi lañuy xolaat niñ koy teurele xol ñafay nekkal réew mi ta réew mom buñ leen fa nekkalé rek nekkal fi diiné ji ndax l'islam mom diiné lañ ko moñalé bo déma ci assemblée nationale manam ñafa dut ay julit ñu néw lay doon ñafa nekk ép ay julit lañ té loi buñ fi teural ñom ñoko waté loi bi jall ba tax exécutif man ko jël ba diko doxal té duñ ci ragal kenn loolu nak sérigne ci dañ ci taxaw waye réew mépp nak dañ ci taxaw xamné sapiyé fi dafa jot waye nak tok ni rek sa buñ xeyé rek andi la loi bu bess buñ waxé rek nga né na ñaan gouvernement bi ñaan gogu mo wara dak yow mbolo mi julit yeleen mom tayit bëgg nañ l'islam dañ ko xamut fi na am naño xamné dañoo ragal l'islam ba buñ ko waxé seen xel jëmut ci fenn lu may naan dañuy ray nit ak dañuy dag loxo ak dañuy def nangam ak nangam dedet gis nga jikko yu bon yoyu nga xamné mo yaq aduna jikko yoyu la l'islam di fexé ba yoyu do am gis nga fim né l'islam bu teurele lim teural manam kenn du am lo ci xébat fim né buñ néwon ku sacc dañuy dag sa loxo duñ fi dag loxo kenn bu té wona ku ñaalo dañ lay ray duñ fi ray kenn yi ngay gis yépp muy am dafa fekk né amuñ luñuy ragal lu nekk seen kanam dong waye l'islam mo ne ci rew mi nit ñi bëgg nañ lu baax at nañ ci sonu waye di ñag giñ ko ñag xam motax tuba bi ak tuba bi ñuul yi nak profito ji manam di ragal lo nit ñi di len dan lo seen diine ji te buñ len dan lo seen diine ba nopi bu doon ak mbepp la bu fekke l'islam daf leena japp dañ len di tekkati ba nopi mbeppat len nak yeen mbepp gu gëna reew gu gëna metti ñi ngi ni nek seen kaw di nguru len neex def te kenn mënu ci dara buñ teurele loi ñu yuuxu ciow dañuy bayyi bam noon rek gis nga ko code la famille biñ ko fi teurele gis nga ko ciow li kilifa yep wax nañ ci waye du té dañoo dem ba yag jek duwal ko ci biir rek xamné yow bo nek ci administration bi amna lool boko bëggé fokk da nga teunku ci code la famille te do ci man dara leetam noon lañ koy doxalé fimné dañuy jaar ci pexé yo xamné bu nit ñi ciowé ñu la né ciel waye dañ koy duggal ci façon bo xamné façon bi do ci man dara ndax amna lool mëno ko ñak te boko bëggé ba lañ ci a jot da nga dem ci ñom te bo démé ci ñom ñu proposer seen loolu te boko nangul la ngay bëgg do ko am te mëno ko ñak nga daal nangul lool su ko défé dang koy nangul ci biir yow mi koy nangul sax do yegg né sax nangul nga loolu nak na ci julli yépp xalaataat ci kilifa yi dajalé waat waxtaan xolaat ni réew mi dañoo wara teggaat dustur bi xamné téggut ci yoon dustur bi yépp boko topé ba mu jéx limi tekki moy xex l'islam dong fexé ba l'islam daal du jégué fenn loolu motax laïcité bi gis nga ki fi nek ni lam naron moy def ko taqdis ba kenn dootu ko laalati nit ñe lank rek waye fi ne dafa bëggoon laïcité bi kenn du ko laal abdallah de mi ñoon da koy dindi julli ye taxaw xaju yuuxu ne ko dogu fi dindé waaw loolu nak loko ma tuddé nak tayit buñu teurele loi bu la neexul nga yuuxu naan l'islam ni gis nga yeuf yi daal buñu bëggé mu jakk sun diiné ji daf ñuy jaral kilifa yi taxaw ci bop bi no and ak ñoom bépp loi bo xam dañ ko wéy teural muy loi bo xam day gañ diiné ñu leen na dañ képp koy campagne bo diggé ci kër ak diiné ñu wan la loi yi soxla né la bi na dañ défal bi boko défé ñu watel la amul nebutu amul dara waye sori gi ñu leen sori cible leen ba cheikhlu len ba baye len ak yef yi ñoomi ñu teural seen loi mbepp tegaat ko ci sunu kaw diñu womata duñ ci man dara li ab tambuli dong la gis nga ab tambuli dong la de buñ baye mu wéy de ni nga woor ni lo fi xamoon muy ay valeur ak ay jikko ak lo xam l'islam da ko santani won li wër lu won dañ fi teural loi yo xam dañ ko tebbi te do ci man dara su boba nak buñ fi nek di soko wax nañ xam na ñu na ndax yef yi nak bayiko wut ci yalla ay nit ko teural te ñi ko teural xamuñ diine xamuñ yalla xamuñ sax seen bop xamuñ sax liñ bëgg ndax buñ xamoon liñ bëgg dañuy xam ne dundu nit ki lu gatt la ni dunduk nit gi gatte nak
su ci bolé nak di teural fi ay loi yo xamné loi yi mëna dem ay témeré at muy loi yu bon mu dugg ci biir bammel lolé diko fa fekk ba yowmal qiyam ñu dékkel ko ci kanam yalla ak yoonenti bi ñu laaj ko mune li mako teureulul lolou buñ xamone seen bop mbañu xam dara duñ ko def waye fi ne seen nguur gi ñu nek limi gatt jaral neen sacrifice doomi adama yépp yaq seen aduna yaq seen alakhirah te bo ligé ñu wacc fi nek di rombaté nit ñi wala ñu faatu ñu denc leen souci amna ñu ko defoon faat nañ ba denc lañ leen souci waye lañ fi defoon mi ngi fi nek di len fekk ci biir seen biir bammel kon kilifa yi nañ taxawaat diini ji buñ bëggee dal moy ñong te chaxan baxut moy kilifa yi nañu dajé xamna ño bokku diini ji ño bokku rew mi munuñu tagaliko tan lu ci dal kenn dal ka ci dess suñu andono nek ben te kenn bañ ci wone len lu ci bokul de kenn ku nek daraaje jele yalla jox ñu jox lako ñu dajé waxtaan teural li ñuy teural mbolo mom li wërte wo ciow limi bari serigne ci lañ yaakar ko ci deg mo nan serigne dañu wara nopi problème da amul rek waye problème amé ñoy serigne ci dañu wara wax ginaaw serigne ci dañu wara wax nak te xam nañ lu ñuy wax te man nañu wax te am nañu waxal nañ wax ak ñu wax leen li ñu wara wax bu ko defé ñu jakkor nguur gi dustur bi ñu sansé ko loi yi nga xamné baxut yépp ñu dindi ko mom sét wicci bu ko defé ñu am sen conseil supérieur de l'islam lepp lo xamné ñu ngi koy teural ñu man ko xam toba bi liñ doon bon téwutone manam ay conseil dañ fi nekkon ci islam ay khadi lepp fi nekkon manam ci tribunal yi toba wi ñu li biñ ñëwé lañ dindi lepp la fi toba bi nango ko ñew nango tuñ ci dara mayun diina ji nak ginaaw nak ño upp doole ñoy majorité bi ñoy li fi nek ñoma su fekke liñ wax ni ay julli lañ deug lañ ndax laaj bobu xam ngeen waxon ngeen ko ci gannaaw di way fekke liñ wax deug la lepp luñ fi teural buñu neexul ñu tebbiko suñ ko tebbi wu dañ ci and waye doole jang fi xam baang fi man baang fi bëgg baang fi kon nak buñ andando manko nek ci gannaaw kilifa yi ñu fassiyene ñu sansé dossier bi yi fi am ni lutu fi manam lool nak bu mu nta am señ xewan xamal na dañuy sonal suñu bop rek waye gis nga ñi ay tuwaab yu ñuul lañ yo xamne yi manam tuwaab yi sax leen gëna yew ndax tuwaab yi xol dañ xol seen intérêt ñom dem nañu dem ba xamne mënatu ñoo dem jëmuñu fenn ñu nañ yaq addu door dem yow mi nga xamne yaangi déssé sey wëlo do ko conserver jëm ko téy wa lu may nga and ak ñom fassiyene yaqku na ñoña yaqo yaq diine ji ba la gëss ci bir nga dikolay ak yalla lool daal lu mata baye xel bu baaxa baax kon ñong ci wo ñepp gouvernement bi tambul ci Macky Sall ak ay ministère assemblée nationale bi ak atté kat yi ma ngi leen di wo ñu ragal yalla ma nga xamne li as ndir su gatt so xam déjà da nga daal di foliku ma nga faatu lo ci def lu nekk nak ta fekk nak ya fi teurulon yoon yu bon yi dalay bo dé dudu daf lay travailler di top sa damir do tranquille mukk sa damir do tranquille mukk boy faatu nak mom lay gëna metti mu wër ya nga jullu yalla te mu wër ko ne dinem ji ci ñiko yakoon ya ci doole jim la joxoon ak baat bi mu la joxoon ki nga yaq dinem ji ba nopi nar ko wuy ji mom yalla bu ëllëgé boy jublu ci mom dana metti sukraat su metti so gis ku ne kay dem da wolu wut fam jëm rek da wolu wut fam jëm rek amna lo xamne ko def ci aduna boy faatu sa sukraat dana metti tay ku lay denc ku nek ci titanga lay nek ndax ko xamne bo juddé l'islam fay ñew ñëk ndax waxuma la l'islam bala nga judd sax kenn ku nek wayjur wala jur l'islam fexé bam dagan sa wayjur ba nga juddo l'islam ñew wutalaw tur l'islam ñew taxawu la ba jangal la lu ñuy jaamo yalla ba lepp ag nga nek ci aduna ba joge fi l'islam bo ne fatuna ñepp genn sen loxo l'islam moy ñew taxawu la sang la julé la denj la l'islam delu suwat sa kër mirage la tek lepp taxaw ci kanam ci gannaaw yalla nan ko inno abduka وابن عبدك وابن عبدك كان يشهد ان لا اله الا انت وان محمد عبدك وانت تعلم بي اللهم ان كان موسى فسفي انساني وان كان موسى فتجاوز انت يا ديغا خام داي ملني اوكا بو خام دافا تول روبام تخاو دي لايال كي دانكو يالا كي كو باخ لا كي نانغام لا تا يالا لا غنا خام ليب يالا لا غنا خام ليب ناخ ميغي كو بولاي اي ملاكام اك خام خام بوبام بي لي غاي واخ يالا مولا كو غنا خام كون ناك فخه با كي لاي جولي لوم واخ لو نيك ملائكه يي وديكو يالا وديكو لول ناك دارا جيركو تو لول نيت كوكاي تك بوبام كون نوغي نيان Macky Sall ay ministèrem assemblée bi até kat yi nañ nek ay julit té pratiquer l'islam té moytu xamné li as ndir su gatt la so xam du yag dara doole jo xam yalla da ko jox ci nguuram kep té no malikul mulk tutil mulk man tasawatan sayul mulk man tasawata ay suman tasawatu sulu man sabe di khair inna ala kulli shay'in qadir bis lay khair rek nocci ko nocci nguur gi ben nga faatu ñu sul la wala mu nocci nguur nga nek fi doxat ci kaw suuf té mbolam ñi fi nekkon de nga xamné ay président lañ da fatuñ ko ci xamni ki defon nga safan bu mel nonu safan baangi sa bop bi dila travailler
lo meuna wax mëno fexé ba faté ko amna lu bon lo xamni kenn duko teural bo nopi diko faté kon nak delu ci wat len xamna ay julit yeen ko tan yeena tan l'islam kenn forcé wu len ci kon nak dafa am yo xamni bi boko dé def day melni da nga joxé bop rocu lami li nak dara jëru ko té yowal xam day ñew dé té sori wul té bu kéro gé dé kenn ku ci nek dé da nga taxaw ci kanam yalla ba melni yow rek yalla la yalla mësa bind kenn ku nek bu kéro gé nak war nga xalaat nak loy wax ak yalla ndax xana do fa dem nan ko julli ye nekkon senegal nguur ga ma joxon ci la fexé won ba soppi sen diiné ji ba kenn mo to jaamu yalla ci la yaqé won nit ñi ñi ma def la ay nguur jigen ñi ma def ay lesbienne ñi ma def len ay lu kenn xamul ba tay ji rew ma yaquna l'islam yaquna mako defon xana ñew wo dem ci kanam yalla di wax lool de te kuko def ku ne dang ko wax ci kanam yalla kon nak nañ jël ci wat julli yi nañ am ko wat kilifa yi nañ dajé wat waxtanaat sen du sundu sour bi ñu sét nuñu ko réglé li ci nek ci ay loi yu bon ñu dindiko sanni ko ci Allah ba sét loi yu bax yi bëgg ñu tek ko fi ndax no mom yef yi ñom momuñ ko dañ ko fe fekk ni la ñago fi teeraloon te ay tuwaab yu ñul dong lañ gëmuñ yalla xamuñ sax lu yalla jëmuñ ko ci boole kon nak ginaaw dañu fasiyene dund ñom seen dund gi yalla du ci am baat du ci am baat tanu tam ñu fasiyene dund go xamne su lepp yalla koy am yalla koy mom kon nak suñu digënté wërta mëna léré non fokk dañ dajé waxtaan xol loi xol li nga xamne téggut ci yoon ñu téggi ko bu ko defé bo la gi ci bir ñu am jambu no ngi nuyu ñëpp noy gëreem ñëpp suñu xol dafa tang jër motax nuy waxé ni ndax mbir mi dafa mëna safaro bu baaxa baax ta yomb ndax itam nak mbolo mo xamne bi neñu réew mi yépp 95% ya ko mom té sax ëpp nako 5% tax ñu éliminer la ba yow mëno tékki dara tek fi laïcité bi ba nga xamne dañ la galankor yow mëno teural dara teural seen loi diko jaar li sa kaw ta mëno ci dara lu xewul rek dañ nan serigne ci waxta serigne ñaan dong lañ mën ta bu ñaané du len may li dal mom lu mata xolaat la julli yi lañ jël ci war seen bop xamne ño tan l'islam ku tan afana ila al-ma'i alladhi khad ma'usa yeen mbokki talibé yi abonné len gaaw ngir ngeen mëna jot vidéo yi am solo yi bayeko fi ci Asaliha TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonné bo noppé nga tek ci colosse bi Asaliha TV, une chaîne religieuse et culturelle au cœur du mouridisme.